ñoom nekk ñu fi woon ñoo nekk seen équipe nationale U20 ba tax na bi ñuy fekk si fekk na championnat bi démarré. Le championnat bi démarré chaque semaine yaa ngi préparé match. Donc pour nga mun a installer benn manière de jouer pour ñu mun a pour mun a huilé dafay jël temps. Donc te ay xale nañu moo tax ñu ngi wax nit ñi ñu bañ a yàkkant ñu wax suñu supporters yi ñu tey ñu may xale temps bu ñu amee temps bu doy nañu ñëw ba mun a dugal ay buts. Te commencé nañ dèjà ak ñoom liggéey spécifique yi nga xam ne devant les buts ak ñoom je pense que bu ñu ci jotee def un mois ak ñoom bi si kanam raw li bët dañ gis ni xale yi li doon suñu problème yëpp nañ ko réglé mooy lan dugal bi. Moo tax may wax nit ñi rek nañu tey te bañ a yàkkanti ñu ngi ci liggéey. Donc kuy liggéey da nga def ndànk-ndànk kuy yor da nga def ndànk-ndànk donc ci loolu lañu nekk di wax nit ñi vraiment ñu bañ a yàkkanti. Kii bi positif na quoi match nit bi arrangé nañu parce que ñu ngi jógee si defe waaw pour tey suñu objectif mooy lan la tey match bi pour foog ñu bindoon point waaw ñëw nañu pour jël 3 points mënuñu jël 3 points am nañu benn point dañ si santé yàlla ñu ngi yem préparé ko pour sëddam. Yaakaaroo ne da ngeen perte 2 points parce que 2 ngeen ci transversal ba ngeen ci poteau. Waaw si match bi moom ñoo ko moomoon moom waaw match bi moom war nañ ko gagné ko des fois tamit on sait jamais quoi waaw dem nañu. Ah am nañu occasion rajé nañu parce que mun naa manque de lucidité rek mooy tard waaw manque de lucidité à part ça moom côté jeu moom la ba nañu goree bal bi daw na suñu ginnaaw ak doole côté dier on était là. Kii bi rek quoi affaire résultat bi nu mu vierté rek mooy problème bi.